أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Bonjour ma soeur, bonjour mon frère. Je viens de t'annoncer aujourd'hui, hier, le 17 juillet, ma mère est décédée parce qu'elle avait une maladie de diabète. Donc elle est décédée, elle ne pouvait plus rien pour elle. On faisait tout pour elle. Donc elle est partie se reposer. Paix à son âme, que tu sois chrétien, bouddhiste, athée, musulman, je veux des prières pour ma mère. Aujourd'hui, je vais parler avec ma famille pour les souhaiter toutes mes condoléances, mais je vais parler en Wolof. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo suma mbokk julitbi, yo suma cousin, yo suma tante, yo suma xarit. Je suis jallé sama yaay awa saw mi nga xamné dafa gañu demb la gañu le 17 juillet la gañu yalla dafa def sama bay xawmako bima amé juroom ben fan la sama papa demb du ko gañu légui nak bis papa demb du ko gañu sama yaay daf ma yar 6 ans ma yaré 6 ans mu joxé ma sama torondo Abdoulaye Ndiaye mu yar ma ak sama yaay Fassa fi mu nekk ni ñom la déssé ak sama jabar ku ñu wax Melane ko wax ni ñu may dimbali ci lu ne ma ngi koy ñaanal yalla nako yalla may gudd fan may ko wërg yaram may ko sutur aduna ak sutur al-akhirah sama papa Abdoulaye Ndiaye ak sama yaay Fassa ak Omar Ndiaye yalla na leen yalla may gudd fan may leen wërg yaram sutur aduna ak sutur al-akhirah sama yaay awa saw amna yaakaar ci mom parce que dafa nek nit ko xamni nit ko iPhone la nit ko humble lu mu am bokku nit ñi lenn rek la mu doon wax ma ngi fatlu ko ben waxtu mo waxon woma may waxtaan ak mom mon ma Abdoulaye Ndiaye bayil nit ñi sun la ñaané nga wax len ni amulé amo man yaay lutax may xawma parce que bëgguma nit ki yaakaaré ma lo xamni man du mako jox mu defandi ke man ni may wax xam nga du deug parce que yalla dafa def le 17 juillet ma yew bi ma yew ma dem monogram yonne ko xaru tabaskene bi ma ko yonne xaru tabaskene demb mère suma jabaru frère pour saw wo ma ni ma sa yaay de febar na ba son te jeli nañu ben docteur ko ñew seet ko jox ko ko garab bi ko docteur bi joxe garab mu naan mu xawu feex mu fexé ñu togal ko soup ñu ko joxé soup mu naan ba paré ci le soup rat xam nga yalla jël ko dafa demone ba nga xamné que mag na mag bo xamné dem na fièvre bi japp ko ba nga xamné xamétul won kenn li mu mujjé wax ak man moy xam nga gëreum ma xam nga ñaanal ma te ñaan yoy mu ñaan yalla ko yalla nangu ci daraja alquran képp ko xamné mën nga ñaan ñaanal suma yaay awa saw nga ñaanal suma sœur Mimi Ndiaye Oumi Ndiaye Kalso nga ñaanal suma jabaru Rak Omar Ndiaye ayda yalla xaraleen aljana te ñu bokk ak yonnabi bi sallallahu alayhi wasallam tok di naan ataay ci daraja alquran bu ya am nañu yaakaar ci ñom parce que wër yu baax xam nga nañu gënné aduna yalla nak mom su soxna xam nga ñu fay ñaan yalla ñu yalla ñu ko fan mais ñu wër gu yaram ba suñu sax ay sarax yag seen loxom légui nak njabot ki ñeen ñepp ñu mënu mu tudd seen tour yeen ñepp ñi nga xamné ay cousin nañu ñi nga xamné ay wa kër Khadisaw nañu ñi nga xamné wa kër Dour Saw nañu ñi nga xamné wa kër Awa Saw nañu ma ngi leen ni jaale seen bajjan seen tank seen mak seen raq seen umpañ ma ngi leen ni jaale Awa Saw lenn nak la leen bëggoon wax njaboot gi dama bëgg ñun ñëpp ñu booloo xam nga doon benn naxte sama maam Diam Sow ñun ñoo ko bokk te Diam Sow dafa nekk nit koo xam ni da doon faj ñi nga xam ni bët da leen di jàpp ak lamine Khady Sow nekkoon nit koo xam ni da doon jox nit ñi ñam xam nga ñuy lekk Dour Sow nekk nit koo xam ni da doon jox nit ñi ñuy lekk léegi nag suñu kër ga nga xam ni kel la nekk xam nga suma kër maam Diam Sow maa ngi leen di ñaan ci daraja alquran
7 yi ak 7 7 yi ku nekk yàlla defal na ko xam nga barke ñi ñoo ngi États-Unis ñi ñoo ngi Canada dama leen di ñaan si daraje alxuraan suma kër maam jam saw boobu nga xam ne que miir bi xam nga dafa daanu ñu jóg si defar ko defar ko defar boo xam ne même suñ ko mënee miire ñu miire ko defar fa waañ defar fa douche defar fa xam nga cabinet mu nekk xam nga campement boo xam ne mën nañu jënd ay tante ay xayma chaque année ñu wàcceel fa kaamil xam nga suma tante Khady Sow suma nijaay xam nga Dour Sow suma yaay Awa Sow parce que amuñu woon xam nga ku dul Awa Sow génn na àdduna ñun nag dañu war a booloo doon mel doon benn kel boobu xam nga ñu tabax fa xam nga benn classe boo xam ne 20 personnes la mun fa jàngale xam nga alxuraan loolu daal laa leen di ñaan si daraja alxuraan képp koo xam ne bugg nga yëkkati dara xam nga jox ko suma yaay kel kële mu nekk seen kër yaay mu nekk seen kër maam jënd leen ko ciment xam nga ñu miire ko tabax fa waañ tabax fa douche def ko campement xam nga di fa daje ñi nga xam ne xam nga ñoo ngi Sénégal su at bi jotee ñu daje fa invité sëñ Chérif Mbacke ñu wàcc fa kaamil xam nga ñaanal leen desewuñu lu dul loolu parce que ñoom toppatoo nañu yaruñu si diine ba ñu toll nii ba am ay doom yoo xam ne xam nga am nañu xam nga ay doom njaboot gi man rek la yàlla def xam nga aw ma si doom mais yàlla xam nga noonu la ko tuddee te àdduna su jeexagul lu nekk xaj na si maa ngi leen di jégalu di leen ñaan yàlla ngeen ñaanal xam nga sunu waajur yi képp koo xam ne sa waajur xam nga mi ngi bar saq yàlla na ko yàlla xale àjjana si daraja alxuraan di ñaanal Awa Sow yar na ma yar bu rafet donc maa ngi koy sant xam nga di ko gërëm yàlla na ko yàlla xam nga xale àjjana di gërëm xam nga Rama di gërëm wujjam bi tamit xam nga Rama toppatoo na ko ak ñëpp ñoo xam ne taxawu nañu sama yaay te xaw ma leen maa ngi leen di ñaanal yàlla yàlla na leen yàlla fay xam nga seen xol yàlla na leen yàlla defal xam nga teraanga si daraja alxuraan baax na jërëjëf man la woon maa doon wax ak yéen Cheikh Toucouré wasalaam jàmm xéwal.